Kawsara Fall info lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit ci yoonu Serigne Touba ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall dawal gaaw YouTube nga abonné bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel ak Kawsara Fall info dara du leen ump ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall info du ay fo Kawsara Fall info chaîne Baye Fall yi. wa rahmatulahi taala wa barakaatu bokki jullit yi fi teew ak bokki taalibe yi ak mboolem xarit ak soppe yi teew fii ci kanamu Serigne Moustapha gunge ko ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal waajuram bu baax wi waaye di ko liggéeyal maamam ju baax Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine mu mel ne nag Cheikh Moustapha Ndigal moom Serigne Cheikh Ndigal Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor Cheikh Moustapha Fall maam Sera Fall Babul Mouridine di doomi Serigne Cheikh Ndigal doon jàmbaar lool it nag ci yoonam wii nga xam ne moom lay liggéeyale maamam ji moom Serigne Moustapha doon it koo xam ne nii mën naa ni nangu naa ku ko mag waaye nangu mag ku ko gën ndax waxtu wu ne yittey waajuram bu baax wi rek ca loola noonu rek ca la nekk waxtu wu ne lu ko taalibe yi jox ak lu mu am lu ne rek yóbbu na ko ci kilifaam gu baax gi muy Serigne Cheikh Ndigal tey jii nag di fukki fan ak juróom ci weeru koor 2024 tey jii mu àndoon nag ak i taalibeem ànd ak i xaritam ak i soppeem dajale addiye ju takku jébbal ko waajuram bu baax wi di Serigne Cheikh Ndigal mu mel ni nag Serigne Moussa waxtu wu ne li ma koy wax rek moo nekk ci jëmmam ji dama koy wax ni ko la sa maam Serigne Cheikh Fall Baye Góor waxoon moo nekk si sa jëmm ji ndax kat sa maam newoon na ab taalibe day rawatina kilifa da ngay defar sa jëm ba ku la gis xemmam la waaye nag da ngay defar sa jikko ba koo diggaaleen mu wekk la. ginnaaw bu sant yàlla julli ci yonent bi tabaraka wa taala ñu ngi sant sëñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ñaan yàlla fayal ñu ko di ñaan yàlla fayal ñu maam Cheikh Fall di ñaan sëñ Mountakha mi saabar mbàyyi ko fi wéral ko ak sëñ Amdi Modou Mbène mi fi nekkal maam Cheikh Fall di sant jàmbaar ji nga xam mi ci biir kër gi di sëñ Cheikh Ndigal Fall di jàmbaar Serigne Cheikh Fall Baye Góor yàlla fay ko ak mboolem njaboot sëñ Cheikh Fall Baye Góor gépp Fall di leen sant nag bu baax a baax te di leen gërëm bu baax a baax ci jëf ji nga xamante ni yàlla daa dogal nga laxasaayu jëf ko ànd ko ak taalibe yii li ñaan suñu borom bi mooy yàlla na la yàlla yokk yàlla na la yàlla dimbali ci barkeb sëñ bi ndax fii lu fi nekk rek mooy roy ak romb lépp loo xam si gis nga ko muy lu baax na ci lépp loo xam si gis nga ko nga xamante ne loolu gënul bàyyi ko fa sa waajur yi kat loolu lan fi nekk woon jëf tey yàlla tax te noppi loolu kat mooy li nga xamante ne maanaam moo fee ne ba tax la ñu ngi lay ñaar suñu borom bi yàlla na la yàlla jàppale yàlla na la yàlla wéral ci barke maam Cheikh Fall yow nag jëmm nga ju baax jox si tubarkalla barke maam Cheikh Fall daa nit ku baax nga nit ku dal nga nit nga koo xam si wax dëgg yàlla fa tubaarkalla neex nga sagoo waaye nag li may faral di wax rek moo ci ne bu leen bëgg dara lépp lu ngeen am ci àdduna jox leen ko seen waajur wi lépp lu ngeen am ci àdduna jox leen ko seen waajur wi bu leen bëgg dara waaw barke maam Cheikh Fall bu ci bis bu pay gi ñëwee ngeen xamante ne rek yàlla rek a mën a fay lu ngeen lebal yàlla bu dee benn yàlla dina leen jox junni barke maam Cheikh Fall jërëjëf Cheikh di la santal tam mbooloo mi sëriñ bi yéen mbooloo mi nga xam yéen ànd ak sëriñ bi sëriñ baa ngi leen di sant sëriñ baa ngi leen di gërëm ci taxawaay bu rafet bi nga xamante ne moom ngeen taxaw di leen ñaanal yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala yàlla na leen yàlla jàppale ba lépp lu ngeen man ren bu déwee ne yàlla ngeen ko man lu ko ëpp sëñ bi ne lim leen di dénk mooy ak taalibe bi la leen di dénk ab yar ak teggin sëñ bi nee na daa bëgg lépp loo xam si xool ngeen ko mu def ngërëm ne leen ca lépp loo xam si xool ngeen ko nga xamante ne loolu yàlla gërëmu ko sëñ bi nee na ngeen ko bàyyi roy moo fi nekk ak romb jëf jël la maam Cheikh Fall wax kenn du jëf jox kenn ku mën a doon sa jëf moom yow la ko yàlla jox kon nag képp ku mën a doon na nga fexe ba rafetal sa liggéey yal na nu yàlla bokk dimbali jërëjëf Assane yow tam sa liggéey rafet na ndax da nga ànd ak sëñ bi da yàqu ginnaaw bi mu sante yàlla di julli ci yonent bi di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda mu yàgg fi loolu te wér ne di ko ñaanal ki nga xam ne moom amuñu lenn lu dul moom muy Serigne Cheikh Ndigal ne di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te ànd ku wér nee na ndax lépp mooma
bii ñu demee léegi nii. ne bi ñu demee léegi nuy ji ko. mbooloo mi bari na. mbooloo mi bëri na. xat na. xat na. waaye taxaw na wax ak ñun. waaye taxaw na wax ak ñun. laaj nañu. laaj nañu. ni ñu leelu mu. ni mu daan ni leelu mu. ni ñu ko nangam la. ni ñu ko nangam la. mu laaj nu mu toll. mu laaj nu mu toll. ni ñu ko nangami sax. ni ñu ko nangamu saaku la. xéewal gi. nee na xéewal gi. ñu daat koy wax li mu doon. nu wax ko li mu doon mooy li nekkoon ci enveloppe bi. ñu ni ko ñii ñoo ko jëf. nee ni ñu ko kat lii mbokki taalibe yi ñoo ko jëf. xam naa nit ñi niñ baree. waaye xam naa ni nit ñi ni ñu bëree. ak ñi taxaw. ak ñi taxaw. di nëbbu ñenn ñi. di nëbbu ñenn ñi. moo tax mënuñoo présenté ñi. moo tax mu sëriñ bi mënut a présenté ñëpp ndax mbooloo mee bëri. waaye yow mii wax nga ak moom. waaye man mii wax na ma ak sëriñ bi. Baye Fall Ndiaye wax na ak moom. Baye Fall Ndiaye wax na ak moom. Sidi Diouf mii wax na ak moom. Sidi mii di Sidi Diouf wax na ak moom. kon nag. dafa mel ni ñooñu ñooy kilifa ak mbooloo mi. dafa mel ni ñooñu nag ñooy kilifa ak mbooloom ginnaaw moom mii. soxna Seynabou Faye mee. nee na soxna Seynabou Faye mee. di jàmbaar lool. di jàmbaar lool nag. nga xam ni mooy kilifa ak jigéen ñi. nga xam ne moom it mooy kilifay soxna yi. fii ci Touba. fii ci Touba. ak feneen. ak feneen ak feneen. ku ci mel ni ñoom soxna Mbène. ak ku ci mel ni ñoom soxna Mbène. nga xam ni ay jàmbaar lañu. nga xam ne ñoom it ay jàmbaar lañu. bu fekkee Touba la jëwriñ. bu fekkee Touba la jëwriñ ji. Seydina Omar la. Seydina Omar la. bu dee Dakar. bu dee Ndakaaru. kii taxaw ci général lépp. kii taxaw ci général yëpp di ko lijjanti. Ousseynou. kooku mooy Ousseynou. bu dee nag magum taalu. bu dee magum taalibe. muy wax Baye Fall Ndiaye la. muy wax Baye Fall Ndiaye la. ak Saliou Diouf. ak Saliou Diouf. bu dee Ndar. bu dee Ndar. ñu ngi fa bàyyi ku ñuy wax Mouhamed Dia. ñu ngi fa bàyyi ku mel ni Mouhamed Dia. kon nan xam ni daal. kon nan xam ne daal. li doon yéene ji. li doon yéene ji. mooy ñu dajale addiye yi. mooy nu dajale addiye yi. jox ko sëriñ bi. jox ko sëriñ bi. tey sàkku nag. tey sàkku nag. déwén mu ëpp lii. déwén mu ëpp li nga xam ne moom lañ jox ren ci sëriñ bi. jox nañ sëriñ bi 900000. nee na jox na sëriñ bi 900000. 900000 lañ ko jox ci enveloppe. nee na 900000 lañ ko jox ci enveloppe bi. génne 45000. génne 45000. jënd ci soble. jënd ci soble. nga xam ni kon day 945. nga xam ne day nekk 945. kon dafa mel ni li manque ci 1 million bi tuuti. kon dafa mel ni li manque ci 1 million bi tuuti la. xam nañ ni buñ doxoon tuuti. xam na ni buñ doxoon tuuti. danañ ko matale. danañ ko matale. waaye lantinoor. waaye lantinoor. du téye diw. du téye diw. te boo ko yoree. te boo ko yoree. mën naa dugg feneen. mën naa dugg feneen. wala muy wàññeeku. wala muy wàññeeku. wala muy yàqu. wala muy yàqu. waaye lu ñëw rek. waaye lu ñëw rek. nan ko jox sëriñ. nan ko jox sëriñ bi ci. maa ngi sant bépp taalu bi. nee mi ngi sant bokk taalibe yi gu ci dugal addiyam. ak ñi ko ci deful ci amoon yéene. ak ñi ko ci deful tamoon yéene. te jigéen ñi it. te jigéen ñiit. ñu ngi leen di sant. nee mi ngi leen di sant. ndax ay ndaw lanu. ndax ay ndaw lanu. waaye gisuñu leen ci yenn yi. waaye gisuñu leen ci lenn li. man naqari naa àndal. ndax nee moom mi kat naqari naa àndal. ndax bu ma la gisee nga nekk ci yenn caaxaan. ndax nee bu la gisee nga nekk ci leneen lu noonu. damay mën naa la faa ba dem. nee na mën na la faa bàyyi sax dem. ñaar yi dama koo ñime man. nee ñaar yi moom da koo ñime. wéetaay. nee wéetaay. ak ñàkk. ak ñàkk. bu ma gisee doxoo ci li nga war a dox. nee bu gisee doxoo ci li nga war a dox. loo mën a yor. loo mën a yor. téyel. nee na téyel. bu may woote du ma la woo. bu may woote du la woo. bu may jëflu du ma la. bu may jëflu du ma la jëflu. bu may dox du ma la. bu may doxit du ma la xaar. kon ñoom. ñoom. képp koo fi gis ci ñoom ñi. nee na képp kun fi gis ci ñoom ñii. doomi sëñ maam góor Faal. kii doomi sëriñ maam góor Faal ngi fi. soxna Faatu. doomi moom soxna Faatu. ku mel ni soxna Sooda. ku mel ni soxna Sooda. daal da ngay jum. nee ku lim da ngay jum ba doo matal. waaw ñoom ñëpp a ngi ci biir. nee na ñoom ñëpp a ngi ci biir. kon daal ñu ngi lay ñu ak ci soxna Fatou Sey mee. ak soxna Fatou Sey mee. Joal daan nga xam ne moom mi ngi jóge ba Joal. di koo xam ni jàmbaar la. di koo xam ni jàmbaar la lool. li ci des nag. nee li ci des nag. ñu takkaat laxasaay. ñu takkaat laxasaay. te gën a góorgóorlu. te gën a góorgóorlu. ndax ab liggéey. ndax ab liggéey. boo koy liggéey. boo koy liggéey. da ngay xam fa nga koy dugal. da ngay xam fa nga koy dugal. te sëriñ bi lañ koy dugal. te sëriñ bi lañ koy dugal. te sëriñ bi moom ci sëñ Tuubaa la ko jëme. te sëriñ bi moom ci sëriñ Tuubaa rek la ko jëmee. yonent bi. sëriñ Tuubaa yonent bi. yonent bi sunu borom. yonent bi sunu borom. kon liggéey bi. kon liggéey bi. mu ngi noonu. mi ngi noonu. nañ dem. nan dem. buñ jugee fii. buñ jógee fii. xaaraat li leen digal. xaaraat la leen digal te jëfe ji ko. ay jàmbaar la. nee na Baay Faal yi ay yéen ñëpp ay jàmbaar ngeen. ñoo xam ni mooy Touba. nee na Touba. jëwriñu Touba jannatu mooy Omar Fall. jëwriñ Touba jannatu mooy Omar Fall. waaye ku ci mel ni Amdi mii. waaye ku ci mel ni Amdi mii. ak sëñ Saliou. ak sëriñ Saliou Bey mee. ñoom dañoo nekk ci biir dëkk. nee na ñoom ñi ñoo nekk ci biir dëkk bi. ñi nga xam ni ñooy nekk ci àll bi. ak ñeneen ñi nga xam ñoo nekk ci àll bi ñoom ñii ñoo leen di tàgganti. kon ñu ngi leen di sant bu baax. kon ñu ngi leen di sant bu baax. di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. di leen ñaanal jàmm ak tawfeex.
Cheikh bu ma sañoon nee boo sañoon may waxtaan ak yéen ba timis nee day waxtaan ak yéen ba timis ndax yéen laa am ndax nee yéen la am lu tax yéen laa am bu ma geesoo gis leen ndax nee lu tax yéen la am bu geesoo da leen di gis waaw ñoom Moodu Mbàkke ñëpp nee na ñoom Moodu Mbàkke ñëpp nga xam ni bu dee màggal ñoo ca man ñoo ca man bu dee gàmm ñoo ca man ñoo ca man bu dee tabaski ñoo ca man yéen a ca man bu dee koor ñoo ca man yéen a ca man kon moom mii xool ci yéen nee na bu xoolee ci yéen ku ma xool ci yéen ku mu xool ci yéen ku ma xool ci yéen ku ma xool ci yéen dina ma mere ndax nag lu tax ni li ngeen man fu ma àgg tey waaye nee fu mu àgg tey yàlla dimbali na ma nee na yàlla dimbali na ko ak sëriñ bi ak seen jëmm yi kon seen addiye yi Cheikh Ibrahima waxoon nee na am murit ñett rek la nee la Cheikh Ibrahima Fall maama waxoon nee ak murit ñett rek la fii la nekkoon nee na fii la nekkoon muy Touba nee na fii lii la fi def nee na fii mooy lii la fi def muy liggéeyal Sëriñ Touba fii lañ ko denc mooy Touba kon nag bala ñoo àgg foofa ku nekk na nga liggéeyal sëriñ ku nekk na nga liggéeyal sëriñ bi ay ndaw ngeen waaye na ngeen gën a góorgóorluwaat tey la fukki fan ak juróom mu desaat fukki fan ak juróom bu kenn xeebati dara bu kenn yéemati dara ba koor gi mat lu waay am na nga ko indi xam naa nag am na kàddu gu may wax nee na xam na nag am na kàddu gu muy wax maa ngi sant ndeysaan Modou Diarra mi nee na Modou Diarra mi ndeysaan di xaritam Kawsara Fall info lépp loo bëgg a xam ci tey boole yow nga nekk waajuram seen ndigal Kawsara Fall info lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit ci yoonu Serigne Touba ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall dawal gaaw YouTube nga abonné bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel ak Kawsara Fall info dara du leen ump ci yoonu Baye Fall Kawsara Fall info du ay fo Kawsara Fall info chaîne Baye Fall yi